xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan présenté plan de redressement économique et social bi nga xam ne état bu Sénégal si la nama daal di jaar ngir daal di suqali réewu Sénégal yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale si ñi nga xam ne seen yëngu-yëngu dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi ngir daal di fësal seeni produits si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal sénégalais yi que ne képp kuy yëngu ci numérique maanaam ci xarala yu yees yi lu mel ni que internet te si li ni mel nga ciy daal di am xaalis que ne képp kuy yëngu ci domaine boobee da ngaa war a daal di participer ci effort national comme nu ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci yeneen domaine di participer ci effort national nee nag effort national moom mooy nga daal di fay ay impôt jàppale réewu Sénégal bu ko defee ñu daal di jëfandikoo xaalis boobee daal di ciy tabax ay école daal di ciy tabax ay tëli daal di ciy tabax lépp loo xam ne akub sénégalais da koy daal di soxla ngir daal di faj ay soxlaam si li ni mel nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal influenceur yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom i tamit dinañ dem daal di fay impôt comme yeneen Sénégal yu yëngu ci yeneen secteurs yi nuñ koy amalee ci réewu Sénégal waaye tamit daal dinay xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yore ay site de paris sportif te muy 1xBet ak yu mel noonee que ne léegi tamit ñoom dinañ dem daal di fay état bu Sénégal waaye tamit daal dinay xamal opérateur de transfert d'argent yu mel ni que Orange Money ak Wave ñooñee nga xam ne ba tey duñ doon fay réewu Sénégal ay fisc maanaam ay impôt ñooñee tamit dinañ dem ci kees daal di fay réewu Sénégal ay impôt bu ko defee loolee yëpp ñu daal di koy jël daal di koy defaat ci gafaga réew mi ngir daal di développer réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.